Say
ci koñ bu mu dëkk ak bu mu dëkkul waaye maa ngi koy xamal ne nit ñi maa ngi xamal woy Mamadou Lamine turu Yandé Diouf foo mënta woy nañ ko yóbbu foofu noonu Mamadou Lamine ndax may dégg bu baax waaw fépp foo mënti dem maa ngi lay ñaanal nga dem ba bitim réew Mamadou Lamine maa ngi lay ñaanal nga dem ba bitim réew di foofu woy ak yonent Yàlla Muhammad waaye boo demee bul fàtte jëmm ji inshallah ndax jëriñ dafa am solo kii jëmmi njëriñ la mu Yandé Diouf dafa taxawal groupement takku liggéey groupement boobu nag ci ay jigéen ñu am jom ñu am jongama taarkalla tubaarkalla damay wax rek ne suñ sàncee rek yow da ngay xeeb ñeneen ñi taarkalla gis nga leen ni nii wetti gis bokku ci donc ñu ànd si jigéen ñu am jom tamit ku mel ni Daba ku mel ni Satou ku mel ni Acha ku mel ni Thiawa waaye ku mel ni Fatou Mbengue Nogay Fall waaye aussi tamit duñu oublier sans oublier Acha sans oublier aussi tamit Mama Naar kii di Mimi sama jong ma ji xam dama koy yeb saa su nekk dama koy nekk di ko tawal jamono bu nekk tubaarkàlla gis nga sant bi noo solo donc ñii ñoo taxawal guddi Seydina Muhammad ci taxawaay boo xam ne amul sikki sàkk ne suñu borom na ko ndax woy yonent bi dafa nekk loo xam ne yàlla bëgg na ko wa zaahir wa baatin donc ñu leen di gërëm di sant Yandé tamit mu ne mu ngi gërëm waa Leral banlieue ñëw nañ fi léegi ba dem waaye tamit mu ne mu ngi gërëm Balla Seck mu ne mu ngi koy gërëm ci gërëm boo xam ne am na commencement mais amul fu mu yem waaye tamit mu ne mu ngi gërëm waa koñ bi yëpp ndax seetaanuñ ko ci lenn ñu ngi koy taxawu ci lépp loo xam ne mu ngi koy woote wala lépp loo xam ne bëgg-bëgg koñ bi la man damaa bëgg tamit koñ bi ngeen jàppal ma soxna si ndax jëmmi njëriñ kenn ko seetaan muy dem kon Yandé Diouf yéen yàlla saxal la yàlla may ko loo bëgg ba li nga bëgg ci koñ bi yàlla may la barke yàlla bi nga judd ci baax yaru ci baax di gën a baax say si wooyal kon yaay jiw yeeg baayo yi kii nga xam ne nag wax dëgg yàlla néew rek jigéen laa seetaan na ci koñ bi te yàlla dafa jug takku ànd ak xale yi waa koñ bi ñun ñëpp wax dëgg yàlla koñ bi nekk nañ nit ñi nga xam ne bu kenn jugee takk ni ko moromam ni ko dooma ko dara kon nag ñi fi teew ñëpp bu jigéen ñi ngi lay ziar di la jox loxo bu baax di wax ni kontaan nañ bis defaru yi
sañ-sañ yi rafet na di nuyu xaasim suñu cameraman bu ñaawul bii wax dëgg yàlla dafa am naqar magam ba ci démb la gaañu waaye wax dëgg yàlla dafa ñëw rek ànd ak ñun ndax ñun tamit ñu ko xamee ci leeral banlieue di nuyu waa leeral banlieue yëpp ba léegi dafa tontoo daaw de jógee sama nijaay sama xarit ànd ak Omar Mbaye ak Assane Thiongaan di nuyu ñoom laay yëpp di nuyu panel bi ñëpp boo jël géej soro biige bii wax dëgg yàlla sànq ba tey mi ngi ñëw ànd ak ñun te mënoon na ne nag guddi na dafa bàyyi borom kër bàyyi internat lépp mais dafa ñëw takku ànd ak ñun waaye li nga ñëw ci ñun it ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la wax ni la nag kontaan nañ bu baax di ziar ñëpp di ziar Aïssatou Diop sama jéeg bi di ziar ak yaa Fall waaye di nuyu nag dama ba sama wujj bi nga xam ne damay waaj a ñëw jàkkaarloo moom foofa tooj raja di nuyu Ndeye Daba bu baax a baax mbootaay bu takku liggéey groupe bokk jox di nuyu jaara ñas mi fi jaar léegi Anta Malick fi jaar yëpp man nee naa koñ bi wax dëgg yàlla man seen njëkke laa koñ bi képp ku fi wàcc rek sa njëkke original bi ñu taxaw ginnaaw yàlla maa ngi la yaade ak xanaa may jaañ moom ñi fi des ñëpp samay jéeg lañ ñi nga xam ne nag dañ may teral di ma may ndax géwal nag nee na nit du ni namu ma dara dañ la koy waxal waaye man su ma sañee taxaw fii sàcc bari ko yeneen fii sama jigéen ñi ci koñ bee tax kenn ñeewuma maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp ñun waa takku liggéey bu groupement femme développement takku liggéey bu Ndayane Diouf ñu amaloon suñu programme 2e édition takkusaanu Seydina Mohamed fii ci Yeumbeul Sud première bi nag neexoon na waaye def naa ku ñëw tey xam ne 2e bi moo dàq ñu ñaan yàlla yal nañu yàlla may ñu fekkee doon di gërëm nag bu ñu nee groupement dañ ne benn lam du yëngu groupement bi ñi ci topp ñëpp il faut ma gërëm leen di gërëm Aïssatou Diop présidente di gërëm trésorière Soxna Daba Ba di gërëm Fatou Mbeng sunu gëwël organisateur Ndeye Daba Fall maa ngi koy gërëm Yaama Seck ci bureau bi la bokk di gërëm Thiawa Ba di gërëm Bire Dramé di gërëm Atia Fall bu baax di gërëm ñëpp daal nga xamante ne Nogoy Fall gërëm nañ ko bu baax di gërëm yëmbal yëpp nag di gërëm képp koo xamante ne teewoon na ci programme bi rek ñu ngi koy gërëm ñu ngi gërëm Nday Marème bu baax di gërëm ñëpp ñoo xamante teewoon nañ ci programme bi ndax ku nekk xam na ne programme dafa métti waaye ñi la ciy teewal ñoo la gën a sonn ñoom nga war a gërëm di gërëm képp responsable bu fi ñëwoon tey ona Daabal Bax ñu ngi koy gërëm donte gisuñu ko sax waaye ñu ngi koy gërëm bu baax di gërëm monsieur le maire Balla Seck teewoon na fi bu di ko gërëm di ko sant di gërëm waa leeral banlieue ñi leen fi teewaloon yëpp tonton Daouda ñi ngi Omar Mbaye Assane Thiongaan di gërëm képp koo xamante ne bëggoon naa ñëw te gisuñu ko ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant di gërëm Moussa Guissé aussi xam naa ne moom it daaw teewoon na fi xam naa bu fi teewul rek tey xam naa ne dafa jàpp di gërëm soxnaam Yaama May Guissé teewoon na fi daaw yaramam bi fi xaw a naqari di ko ñaanal wér bu baax di gërëm mbootaay yi fi teewoon yëpp di ko commencé rek ci maam Jaara Bousso nuyu nañ ko bu baax di nuyu Anta Mané teewoon na fi di nuyu groupe bokk jom teewoon nañ fi di gërëm ñëpp nag di gërëm parrain bi Ibra Bax teew na fi wax dëgg yàlla ànd fekk rakkam def fi délégation bu baax ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax di gërëm képp ku fi ñëwoon gërëm nañu it biige teewoon na ci teewaay bi bu baax a baax a baax di gërëm ñëpp di sant ñëpp di la gërëm yow xaasib ndax barki démb rek nga ñàkk sa mag ñu la koy jaale te teew da ngaa dagg sa yitte yëpp fi ñëw di la ñaanal xolu muñ di ñaanal di gërëm Moussa Ndiaye dañ koo bett def loo ko lu ñu bëgg mu bàyyi yëppam def ko di gërëm monsieur Thiam bu baax a baax bàyyi ñu kenn ko sama doom bopp la duma ko gërëm dama koy ñaanal yàlla di gërëm Kaaw sunu sama góor sama càmme sama xarit moom sunu bés moo ciy njëkk moo ciy mujj moo ci gën moo ci gaaw moom it daaw ñëwoon na fi moom lañ ko parrainé woon mu ñëw fi ren it mu ñëwaat fi di gërëm tonton Thierno Diagne bu baax ndax munoon na ne kilifa laa te dafa sonn mu guddi ànd ak soxnaam Ndey Diouf di ko gërëm bu baax di gërëm Ndey Ndiaye aussi ku feccu lii daal bu neexee yaa jaa jàpp ca mbagg wax dëgg yàlla gërëm nañ leen bu baax a baax a baax di beral nuyoo nag yaay Asu Mbàkke Cawandiir nuyoo bi yëpp ci loxoom laa ko waroon teg mu jàllale ko waaye xam naa wax ji rek mooy sooxe di gërëm kàcce bi bàyyi ma kenn di gërëm tonton
daa bàyyi woon di gërëm tonton Waly Faye bu baax suñu chef de quartier boobu di leen ñaanal yàlla at bii ñu ko def yàlla nañ ko defaat déwén kenn bañ a manqué ci darajay Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ñaanal ñëpp merci beaucoup vous tous amee sayta daa bàyyi waaw